salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziare di ñaan yàlla kàddu yi fekk leen ci jàmm seen mbokk la Gumba Jaw ginnaaw loolu ñëw rek incha allah gaaral leen wala présenté leen téere bi nga xam si bind nañ ko te duppe ko English for Wolof speakers maanaam anglais ngir ñi dégg wolof wala anglais ngir saa wolof yi donc téere bi li ko tax a jóg mooy que ne jàng anglais waaye jaarale ko ci làkk wi ñu nàmp di wolof. dañu gëm na ne jàng maanaam jaare ko ci làkk bi nga gën a nàmp boobaa ci lay gën a yombe ci lay gën a gaawe ci loolu lees bindee téere bi jagleel ko saa wolof yi dégg wolof wala saa wolof ñu képp ku dégg wolof rek mën nga ci jaare ngir jàng anglais donc loolu moo tax jóg téere bi loolu moo ko wundu léegi téere bi nag ni ngeen ko gisee nii ñu ngi toll ci 100 pages voilà ci téeméeri xët incha allah. Donc kon dañoo gëm ne maanaam mën nañ jàng làkk bu nekk jaar la ko ci wolof voilà donc bu leen xoolee li nga xam ne moom mooy ci préface bi ci lañ wax ne maanaam ginnaaw bu liiree li nga xam ne moom mooy anglais bi ñu ne English is the international language of business, commerce, science, modern technology. Being able to speak English has now become vital. Therefore, this book is especially written for Wolof speakers who want to learn English. It can be used by anyone who wants to improve their English skills, especially beginners. We strongly believe that we can learn any language through our mother tongue, Wolof. We also believe that no nation has been able to develop its culture, its economy, its education without its own language. Non-Wolof speakers can also benefit from this book to learn Wolof. So, this book could be a guide for everybody. Donc dañuy wax ne ci kubbite gi ne anglais mooy làkku àddina si ci li jëm ci wàllu lijjanti jënd ak jaay xam-xam xarala yu yees yi mooy les nouvelles technologies maanaam donc dégg anglais doon na léegi lu mënut a ñàkk ci loolu lees bindee téere bi jagleel ko saa wolof yi bëgg a jàng anglais. ni ku nekk mën na koo jëfandikoo ngir ñongal njàngum angaleem rawatina ñi soog a door am nañu ak ngëm bu dëgër ci ne mën nañoo jàng làkk wu nekk jaarale ko ci wolof muy làkk wi nu naam ngëm nañu itam ne amul wenn xeet wu mën a suqali am mbat itam ak koom-koomam wala am njàngam ci lu dul mu jaare ko ci aw làkkam waaye tamit du yom foofu ñi nekkul ay wolof itam mën nañoo jariñu ci téere bi ngir jàng wolof kon daal téere bi mën naa doon ak gindikuwaay ci ñëpp bu ñu demee ci li nga xam ne moom mooy index bi wala tënku bunt yi bu leen xoolee gis nga ne lépp loo xam ne si ne jëm na ci wàllum waxtaan good night li jëm ci wàllum family naka la ñuy waxee bés yi limti maanaam numbers li ñuy waxee maanaam wirgo yi maanaam les couleurs ñëw na ci li jëm ci wàllu yaramu doomu aadama ay kazaalika tamit jëm ci rab yi ak bàyyi may naka lañ koy wax ci anglais lu aju ci maanaam kër ak taax house and town lu aju ci maanaam asamaan jéeri jéeg yu demee noonu aju ci wàllum xëy ak liggéey naka lañ koy wax ci anglais waaye tamit ci lekk ak naan li jëm ci wàllum yëre tamit waaye tamit jafe-jafe wér-gu yaram naka lañ koy wax ci anglais voilà li ci jëm ci wàllum léebu yi maanaam proverbe yi kazaalika ñëw na fii waaye tamit ay yeneen baat waaye wala ay waat yu am solo yoo xam si ne képp kuy jàng anglais da nga ko soxla woo incha allah da nga ko fekk ci biir téere bi donc kon téere bi disponible na wala jàppane na ci diwaanu Sénégal ci li ci bëri ci ay région moo xam nga nekkee diwaanu Ndakaaru wala Touba Diourbel Kokki Louga incha allah rabbi donc comme ni ngeen ko gisee numéro yi ku ci bëgg rek mën nga jokk ci limite yi ngeen gis ci écran bi incha allah rabbi fépp foo ma di nekk dinañ taxaw ba nga mën ci jot donc prix bi kon 5000 francs lay jar incha allah donc ñu ngi leen jaajëfal ok thank you very much